salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seet di wax ñii dañu seetaan adresse bi mu ngi nekk fële ca Golf Sud si cité Aliou Sow ku ñëw ba foore boo ñu woowee ci numéro téléphone yi muy 78 287 25 44 soo ñëw ba si terrain jumaa ji rek boo ñu woowee soobee yàlla dinañ la jël si sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee jigéen boo xam ne ni du yëg bànneexu sëy. waaw su nekkee nit ki nga xam ne tey yàlla daf koo nattoo du yëg bànneexu sëy si jigéen ñi nag ndeysaan yàlla daf leen ci natt lu bare bari waaye nit ñi léeg-léeg dañuy foog ni jigéen kese lay am léeg-léeg mu am ci góor goo xam ne du am envie sëy waaw loolee da ci am waaye bu jigéen ñi moom dina am lu ma la ci may tey wax la yu koy def bi ci njëkk cause bi si njëkk li nga xam ne mooy premier mooy ndoxum siti premier waaw doon na ci bokk na ci loo xam ne mooy gën a tax jigéen ñi ñenn ñi duñu yëg bànneexu sëy amaatit beneen boo xam ne moom jigéen ji day am ci yaramam waaw muy dafa am jigéen ñoo xam ni si am doom lañ ko jëlee waaw ñoom ci boppam fa nga xam ni moom lañ war li sëy dafay am infection am jigéen ñoo xam ne nag li leen koy jural ba ñoom duñu yëg bànneex bëgguma jaar ci baat bi waaye dañuy sëyee machine dafa am machine yoo xam ni tubaab bi li ma lay wax nii nit dafa ñëw mu dal ko mu doon lu doy waar ba ma expliquer la comprendre ndax ñoom daf leen di def comme genre tondeuse day mel machine yi waaye ba tey ñoom cause la ñuy liggéeyee lépp léegi nag dafa am jigéen ñoo xam dañ koy dugal seen kanam machine ak nit bokkut boo bëggee li la machine di jox nit di la ko jox doo yëg dara waaw dafay mel ni comme tey du ma la ko mën a misaale ma ngi mel ni oto bu bees nga tàmmal ko yenn vitesse yi di ko dawal ci dëkk bi rek paan da koy yomb dégg nga comme noonu la dégg nga loolu nag dafa am yu mag ñi daan jëfandikoo day wut xobu persi gis nga li may jàngale lu ci baax a baax la day wut xobu persi daal di ut kii nu mu tëddati xorom boole mu bind wala xadd xamat bihi wa xamma biha moom lay bind 70 dégg nga mu bind ko moom jëkkëram mi muy sëy bu nekkee jëkkëram la nag ko jëkkëram bindal jox ko dégg nga bu nekkee nag jëkkëram mënu ko bindal moom na ko bind ci boppam mu yéene ci jëkkëram bu ko tiimee muy diw mu jàng ci turu jëkkëram ñetti yoon mu boole ko ci bu amoon infection wala ndoxum sit wala mu doon fooye boppam ba loolu dal ko ci dana yëg bànneex mu baxal loolu ba mu bax mu segg ko def ko ci 2 litres denc wenn bi si frigo di naan benn bi bu ndekkee bu añee bu reere beneen bi mu koy naan bu ndekkee bu añee bu reere day dem ba raxas ko ba mu set wala xadd xamat bi wax ma bi tey nit ñi nuñ ko jàppee mooy li mu mën mooy noob rek nit ñi loolu lañ foog te moonte dara dàqu ko ci jigéen ji du yëg bànneex dara gënu ko cee mën dégg nga loolee jigéen ji koy jëf ki ko mënta bind jëkkër ji mënu ko bind moom tamit mënu ko bind mun na joxe ñu bind non man jot gi laa du am loolooy cat bi jot gi laa du am kooku bu ñëwee beneen fajin lañ koy faj am nañ fi yeneen yoo xam ne beneen yoon la te danañ ko ci faj mu traité wu parce que dafa am ñuy faral di laaj ne ñoom moom li ñu koy fajee dafa yomb moom sax 60 000 la ñuy fajee ndax léeg-léeg day amaale rab da ci laxasu loolu développé wu ma ko ci waaye rab boobaa nit ka day faju rab ndax am na rab yoo xam ne jigéen ji da nga koy takk mën nga koo takk mu def sax at teewut day xat ba tey waaw di xat rek yow góor gi mu lay jaaxal di la jaaxal fekk rab bi mooy def loolu waaw balaa ngaa jot ci moom ndaw si day sonn nga sonn
léegi nag fekk rab bi moo leen def noonu léegi loolee dafa bëri nit womman na fi jabaram indi ko fi ñu faj ko ci ba mu dañ loolee dafa bëri ba mënul la koo misaal ni ñu ci faj dafa bari léeg-léeg jigéen ji kase mooy ñëw léeg-léeg jigéen ji mooy ànd ak jëkkëram ñëw wala jëkkër ji mooy jëkk say xam ni lii normal lu mu indi ñu faj ko waaye yi ci rab moom def moom yooyu gaaw na buñ ko joxee bu sangoo 3 fan rek jëkkër ji dalay woon ne la dañ la yónnee la sa xaalis ñenn ñi sax dama naan leen téel boo kiiwee rek nga doo dama kii waaw ndax day fekk jëkkër ji ñu ngi jëflante ci yeneen waaw mu expliqué ma loolu ñu boolee ko ci faj bi dégg nga moo tax yooyee dafa léegi dafa bari ci jamono waaye nag li koy faj jafewut waaw bu nekkee bu rab bi moom moo gën a yomba faj ci waaw ndax rab bi rek ngay dindi li ci des moom gërawul daanaka day adapté wu waaw sungufu rab bi nag moom bu nekkee bu rab bi nag moom daanaka dañ koy jox sungufu rab bi rek mu wér waaw ndax yi faj rab bari na waaye rab am na fu muy toll faaw mu dugg suñu loxo ndax rab mën nañ laa jàngal lu koy faj fekk yow mi nga xam ne yaa ngi wuuti ci garab gi dafay am loo xam ni dafay des ci yow waaw day am lu muy bàyyi yow ci yow ba loolu laal barke du ci yomb dégg nga moo tax léeg-léeg ñuy joxe ci wàllum rab lu bari alxuraan ngir nit jox ko nit mu bindal ko ndax boo nekkee yow miy faju yow yaa koy bindal sa bopp rab bi mën na koo yàq te doo ci bàyyi xel xanaa nga léemu dëgg ba mu sori la nga bind ko sangoo xam ne dootu mën a dugg waaw waaye yi ci ëpp dañ koy jox mu nit bindal ko ndax dana tax rab bi du mën a am ci moom accès ba yàq la muy bind ndax dangay xool tey nit toog di la bindal yow sëriñ bi nga sant ko am bind mu bari ay juum-juum nga xam ne lii am na lu ci rax waaye te sëriñ yu bari léegi tey dangay xool sëriñ yu bari machine léegi la ñuy bindee ndax moom du juum 10 000 rab it bu ñëwoon nit du juum déggale waa du ko juuloo waaye nit ngay jox mu bind nga xam ne kii yow tey dañ naan la bindalal kii couche yu 5995 nga toog di ko bind tey ci misaal rek rab moom doo jarul nga yàgg foofu juróom-ñaari couche yu da cere mu toog di ko bind ba ci yàggal moom couche yi àggagut ngay xool ni muy daggee baati waaw ni muy daggee baati bu nekkee nag yow da nga ko binduloo ba noppi bëggee danga naan moo ko tey bu nekkee nag yàlla dafa dogal nga xam ni kii ànd ak sagom bu mu koy bind da ngay comprendre bàyyi mu sedd dégg nga jël loolu sànni ndax bind moom baaxul ndax tey jii tey dafay mel ni yàlla ni woon tey jii bu leen wax lu doonul dëgg ndax lu doonul dëgg dafa xaraam yow nga dindi bu leen wax ci bind mi mu bind bu leen wax daal di demaat ne lekk bu leen wax lekk dafa ak bu leen wax lu dul dëgg dafa xaraam moom mu def bu leen wax def lekk wala mu ne bu leen wax def leneen loo xam ne méngoowul ak li suñu borom waxoon xam nga mbind moom daganatu ndax doonatu alxuraan leneen la léegi da nga koy boobaa nag da nga koy far dégg nga xooj ba mu yàbbi nga këpp ko jël këyiti daal di koy def si mbuus def ko ci poubelle noonee nga ci mën waaye li ci des moom mënoo koo jëfandikoo waaw moo tax loolee da ci bari lool ba mu jaaxal la kon doomi aadama bi léeg-léeg ndeysaan dara daf koy dal mu réyal ko te fu mu ko réyee àggul foofu te it kuy sëy sa soxna ngay bëgg yéen ñaan ñëpp di yëg bànneex goo xam ne mosoo leen koo yëg ba ngeen li waa mag mi naa jabatu da ngeen ni jabatu dégg nga ndax sëy goo xam ne bànneex da ngeen ko yëg boobaa day ut gere su till góor gi moo koy def mu maasee ko kanamam sëy soxnaam bànneex dañ koy yëg lool sax bu nekkee jigéen ji nag moo ko def sëy borom këram dafa amaale beneen contraire waaw xam nga loo gis tey mën na mel nii nit jëfandikoo ko mu soppeeku waaw ci góor mën na cee soppeeku si jigéen mën na cee soppeeku bu nekkee jigéen la day tax góor gi dootul njaalo waaw beneen te bu nekkee day wujjeel moo tax jarute jaar góor gi bu feebulee dëgg bu yam ki wee dëgg bu ñàkkee bopp dëgg buy sëy ñaareel bi day tudd turu aaw bi bu nekkee aaw bee ko def bu nekkee aaw bee ko def bu nekkee ñaareel bee ko def buy sëy ñaareel bi tudd turu aaw gërë suttil la koy jël nga maasee ko sa kanam bu nekkee jigéen nga sëy comme qualité nga maasee ko sa kanam nga sëy sa borom kër bu nekkee góor la mun maasee ko awraam sëy soxna bu nekkee góor la soxna si day yëg bànneex bay jabatu waaw
moo tax loolee lu am njëriñ la yal na yàlla barkeel tawfiix ak xéewal mucc gu àndam loolu nag baatin la waaw jërëjëf mucc mos moo indi tamit jigéen ñi nga xam ne dañoo dem ba am doom tamit après seeni règle yi di tegaloo ñu koy gis loolu xam naa waaw loolu nag rab daf koy def rab a koy def lu ëpp dégg nga léeg-léeg di kyste na ko bàyyi xel dégg nga waaw kyste da koy def dégg nga waaw foofu xam naa ne incha allah émission spéciale lañ koy jagleel ñu waxtaan si ndax am na ñu bëri ñu sonal waaw di leen wax ne adresse bi moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi nekk 77 853 67 95 boo ñëw ba si jumaa ji boo ñu woowee ci ñaari numéro yi incha allah rabi lu ci mën am dina sinon rek mun ngeen bàyyi seeni message tamit si WhatsApp su fekkee ne jotoo leen sëñ bi ndax sëñ bi dafay faral di jàpp di ngeen jot ay xale yu jigéen ñoom dinañ leen wax bàyyi leen message si WhatsApp lu ci mën a am rek sëñ bi dina leen toog di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam